yaa daa mel ñu ngi première taw de Touba taw na ba pare léegi xaar leen ma xool fi ma nekk nii moo nekk si 30 yoon daaru bi bii moo jugee station yoon daaru jëm marché Ocass gis ngeen ko fii 1000 francs la ko sari daan jégee canalisé nañ ko pare bi mu tawee pare gis nga ko dafa taw rek ndox mi dem xaar leen nag ma wax leen fi ñu canalisé wut fi dafa defaroon maa ngi jëm ca bassin mbedd bi moo def tout droit ca bassin ba ñu ngi ci tey la alxames yaakaar naa su ma juumul dem ci guddi la doon taw àllarba tey la alxames gis ngeen ko man nag damaa naajee yow midi laa yeew dama ne yeew na xaar leen ma xool ba xam ndox am na fi wala amul foo gis moo am ndox ci Touba rek xamal ne foofu canal yi àggu fa nag léegi fii ma leen di ñoddil nii di leen ko filmé sama ginnaaw mooy bi jugee Kër Ñang mooy bi jugee Xayra jëm ci 30 yoon daaru bi net fee boo xoolee tali bi xaw naa am tuuti ndox sax waaye tali boobu moo amul canal mooy tali bi fi dafa defoon foofu la mooy tali bi jëmul fenn daa ñëw ba ci nab gi rek mu bàyyi ko fi xam naa taw bee bëreegul waaye fee moom danaan am ndox mu bëree bëri dégg naa sax sinuwaay nee nañ dañ ko bëgg a def mbartan moo xam day ñëw tout droit ci bassin bi mais foofu laalaguñ ko waaye li ma leen mën a xamal mooy fépp foo gis maanaam mu ñàkkam ndox fii ci yoon daar xamal ne canal yi jaar na fa ak gun nag mbeddu bassin baa ngi nii tout droit ñun moom bu ngeen sonn rek bu soobee yàlla duñ sonn bii fi moo nekkoon jéggi 1000 francs bi jéggi 1000 francs bi war naa leen ko 30 yoon daar bi jëm Ngelamu ku dëkk Touba xam nga ko fii maanaam juróom-benn weer kenn daawu fi jaar fii ma jaar nii di dox di dem gis ngeen ko nii ndamooguma nag ndax taw bi rëyut képp ku leen filmal benn vidéo dugalal leen ko na leen lii Touba la ak daa taag daa nangam nee leen ko fan la ci Touba da ngeen koy laaj fan la ci Touba parce que pour l'instant nag affaire yi fenn xaju fi nañu ko waxtaanee rek mais bu ñu waxee dëgg gars yi ñi ngi Kër Ñang ñii liggéey ñi ngi yoon daaru Kër Ñang ak yu mel noonu ak li wër jumaa ja tey jii boo nekkee feneen foo xamante ni jegewul foofu nga bëgg a taxaw naan waa gars yi liggéeyuñ dugg na fii génn na fii sa bopp ngay nax waaye parce que tamit sëñ bi ñoom mënuñoo ngarale fépp ngiraaneen gee nga xamante ni daaw ndox ma dafa bari bay bëgg a dee fii may waxee bu tawee ñoom dinañ sonn ndax benn liggéey bi àggu ko fa ñaar dégg naa dañ leen wax ne leen ñu jug pour ñu dédommagé leen ñu wuti feneen ñu lànk te nee nañ sëñ bi dane maanaam bu ñu forcé kenn képp koo xamante ni dañ laa wax nga jug nga bañ maanaam ñu bañ laa forcé taw na ba tooy daal dem ci guddi waaye daal liñ ci mën a wax mooy fii daal mi ngi nii wow na ko wax dëgg yàlla képp ku leen indil benn vidéo na leen Touba laat ndox maa ngi nii da ngeen koy laaj fan la ci Touba vidéo boobu fan la ci Touba ba xam chantier yi àgg na fa wala àggu fa dañoo xam ne dëgg chantier yi dafa am côté yu mu nekk am yoo xam ne àggu ko fa sëñ bi nguur gi sëñ bi benn at lañ fi defagul mënuñoo ngarale Touba yëpp Touba xanaa waxu leen ne toll na ni Dakar ngeen bëgg ñu liggéey ko ci wenn weer camion yaa ngi gis nga jàmbaar yaa ngi nii ñooy liggéey gis nga leen nii xam nga tey jii keroog bu fekkee ne dama vidéo ñëw wan leen na leen nangam mu taw ma xëy tëdd sama kër loolu day nuru leneen war ma génn doxanto nank xool leen wan leen li ma ci gën a intéressé sax mooy diggante bi jugee yoon Daaru Rahman jëm marché Ocass nga xamante ni 1000 francs la ko sari daan jégee bu tawee tey dafa wow kong loolu ma ci gën a neex dafa taw ñu xëy suba mu wow kong man loolu moo ma ci gën a neex naa neex ci borom sareet yi nag ndax màggal gi jéggi 1000 francs lañ ko daan def xool leen ni ma ci jaaree muy dem kenn du fi jéggi 1000 francs